jël la ñu dal leen ko bàyyee ñoom ñu jël si responsable ci loolu police dañu indi détachement de 200 gémi yoo xamante ne bi ñooy jàppale sans circulation bi ndax ku ne xam ne jumaa ak Louga bis boobu mënul nekk trafic boo xamante ni da ngay bàyyi trafic urbain bi di dox mënta ne kon dana am ay déviation dana am ay séparation dana am ay parking dana am ay mbedd yoo xamante ni bii ay nit dafay jaar oto du fu mën a jaar waaye loolu li ci am solo mooy ñu ngi dëkk Touba dañu xam ne bis bi boobaa dafa soxla woo ku ci ne dañ la digal nga def ko nga jàppe na loolu mooy suñu digal si seen Touba ci bis bi sàmmonteeg li nga xamante ne bii mooy tax ndam mën a am ci bis bi kon daal ci tënk matuwaay yi ci côté ndongo yi jël nañ ko matuwaay yi ci côté état jël nañ ko ndax ndongo yi ñoo féetewoo togg yi ñoo féetewoo njàng mi ñoo féetewoo bâche yi ñoo féetewoo rajo yi setal yooyu yëpp ndongo yoo ko féetewoo waaye nag sécurité bi moom ak santé ak hygiène publique moom nañ ko bàyyee ñi nga xamante ne bii ñoom loolu mooy seen liggéey su ko defee mu am discipline boo xamante ne bii ku di xam ne ñii jawlu Sëñ Tuubaa maam àddina dal ak yar. jërëjëf sëñ Ahmadou mu mel ni taxawaay bu am solo la organisation bu am solo la niñ ko faral di waxee te ñëpp ni mekku ko Serigne Mountakha moom benn yéene la am mooy jullit yëpp doon benn rawatina ñi nga xam ne moom moo leen njaboote muy murit yi yaakaar naa ne bu mu commencé joxe ndigalu bisu xasida yi boobaak léegi. dafa mel ni murit yi ñu ngi koy dégg bu sukkandikoo ci organisation bi ci commission yi rek mel na ni li mu bëggoon incha allah rabbi suñ borom a ngi koy kattanal ba mu ngi koy am ci bennoo gi àndandoo lépp rek liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ni leen ko junjee woon rek Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane moom itam agsi na xam naa ne ci kanam tuuti dinañ ko jox kàddu gi moom itam mu daal di traité thème bi nga xam ne ni tey jii moo jëm ci wàllum ndigal li waaye balay booba ñu ngi toog ak Serigne Ahmadou Diallo waxoon nañ leen ko ñu yor bànqaas bu am solo muy restauration ndax fépp fu ay mbooloo daje xam ngeen ne xéewal dana fa daal di ñëw te xéewal yooyu itam rawatina fii ci jumaay ji ak li ko wër il faut mu am benn saytu ak benn organisation ba nga xam ne nii bu mucc ayib lay doon kon sëñ Ahmadou bu ñëwaatee ci yow rek mbirum restauration doon bànqaas bu yaatu ci liggéey bi xam naa ni ngeen ko organiser di ci dëkk bu ñu bëggoon a xam bu ñu bëggoon a def benn évaluation daaw ak ren ci waajtaay bi fu ngeen ci tollandee. waaw jërëjëf sëñ bi ñu ngi siyaar sëñ Ahmadou ñu doog dabe ci jataay bi di ko jox wàccuwaayam di ñaan jataay bi lépp lu taxoon ñu daje fi ñu daje ci tawféexi sëriñ bi ndax lépp delloo nos liggéey bi sëriñ bi ndigal li la kon bu ñu ñëwee ci laaj boobu nga laaj muy évaluation ñu koy wax xayma ci li ñu jàll muy at yi jàll ci ginnaaw muy ñetti at ba ñeent ci ginnaaw ñuy def liggéey bi kon loolu xayma bi li ñu la ci indil ci tënk rek mooy restauration day kuréel boo xam ni dafa nosu ñu wutal ko groupe boo xam ni groupe restauration màggalu xasida yi la tudd mooy wéyale liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndigal mu jaar ci sëñ Amsatu Mbàkke nga xam ne kuréel la boo xam ne at mi yëpp dañuy nosu di daje di waxtaan ngir waajal ndigal lu mel nii loolu nag buñ ko xaymaa toll na ci fukki waañ ak juróom-ñett yoo xam ne ñu ngi ci biir kuréel boobu waañ wu ci ne gën ngaa néew ci saw nit day mat téeméeri nit ñu ànd liggéey boobu di ko def at mu jot daawit bi ñu xoolee li ñu fa liggéey jaar na ci yoon woo xam ni saa su liggéey bi ñëwatee dinañ ko nosee noo xam ni daf ñuy tegtal liggéeyu daaw daf ñuy yombalal liggéeyu ren ndax daaw ci xayma rek bi ñu génnee nombre de waañ yooyu ma la wax ni moom lañu fukki waañ ak juróom-ñett yooyu dolliwaat nañ ci lu toll noonu muy fanweer waañ yoo xam ne ay waañi séddalal fanweeri waañ ak juróom-benn yoo xam ni wër jumaa ji ak kër Sëñ Tuubaa gi la ñu def ak biir jumaa ji yor wàllu séddale bi loola it kenn ku ci ne dañuy xayma fa ngay ne ci xayma rek mbooloo ma fa war a nekk lu mu war a toll ñu xool lu tollook loola ci mbana jox la ko bu ñu la joxee loola ci mbana dañ lay sasit ne la fa ngay séddale gën ngaa néew comme mbooloo mi daa bari di nga am ñaar téeméeri bool ak jumtukaay yi nga xam ni mooy séddale paanu raxasu di nga ci am téeméeri paanu raxasu nga xam ni mbooloo la ren nag yàlla dafa dogal sax ñu dolli ci ay kuddu ngir dañuy seetlu ni nit ñi am na ñoo xam ni xewlu sa loxo tax raxasu ba ca war a doo ko jekku bëgg delluwaat ci xasida xëy na nag kon ren dañ cee dolli ni nañu fàggu kuddu yu baree bari
nga xam ne nit ki mën naa xewlu ba pare teg ku dóom fomp ak mouchoiram àggale am njàngam te dara du ci loolu kan dañ ko cee dolli. waaye daaw bi ñu xaymaa rek ci liggéey bi loolu ma la wax noonu ci waañ bi ñu ko xaymaa ci mbana am nañu 930 mbana daaw 930 mbana yoo xam ni xool nañu bi ñu ko séddalee it macha allah mate na mbooloo mi ndax ba bi fa nit ñi jógee am na xéwal yu fa des kon loolu it ñu ci sant bu baax di ci sant nag waa restauration parce que liggéey bu méttee métti la parce que aw nit bu toll noonu nga bëgg leen a jox xéwal ci benn waxtu wala ñaari waxtu yombul métti na ñu ci jànkonte coono yu métti métti waaye coono yooyu dañ koy sante sëriñ bi ndax lu tax ñu koy sante sëriñ bi mooy lu baax lu yomb amut kon lu ndigalu sëriñ Tuubaa boo ci sonnee ba yëg ko loolu ak cant la kon lu ñuy jàmbat waaye lu ñuy sante la waaye nag ñun yàlla dogal ñu ànd ak ñoom ay at bu ñu ñëwee ci lu mel nii dañu leen jaajëfal gi nag liñ ci jublu mooy kenn ku ci ne ci waa restauration boo ko déggee jaajëf jooju nga jël ko def ko laxasaay takk ko sa ndigg te waajal bis bi ñu jëm te xam ni dafa war a gàccal bi jàll kon loolu mooy suñu liggéeyub daaw kenn ku ci ne nag dafa am waxtu woo xam ni ndax dañu am waa ñoo xam ne dañuy togg am waa ñoo xam ne duñu togg dañuy séddale loolu ñiy togg dañ leen di wax ni waxtu sàngam gën ngaa naaj 11h la ñu soxla xewal yi ñoom it dañ ciy def seen kem kàttan def ci yitte ba waxtu woo fekk ko fa la ca des it day bàyyeekoo ci barab yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo fay jox lu ay togg yooyu itam bu ñëwee ba sëriñ bi gis ko dañu koy jébbal ñuy tasaare ko ci waañ yooyu liggéey bi noonu lay doxee wàllu séddale bi daaw moom liggéey boobu noonu lañ ko doxalee yàlla dimbali nañ ci ba dara luñ ciy jàmbat maa luñ ciy ñaxtu ci ak sooxe amu ci lépp dafa dal ba mu matee dañ cee gis ak cant loolu nag ci la ñuy tàbbi di dugg ci liggéey ren bi nga xam ni liñ ciy def li ci jiitu mooy ab woote nag suñ ko waxee mooy ndigalub sëriñ bi dafa jëg jaar ci sëñ Amsatu Mbàkke jëm ci taalibi sëñ Tuubaa yëpp man jàpp naa ni kenn koo xam ni bokkoo ci ahlu xasida man jàpp naa ne amut ndax ñi fi ne mooy ñi ñu ko wax rek kiy jàng kiy déglu kiy jël alalam di ko jox ak ki mënta jàng tey bëggee xasida yi kon koo ñooñu man jàpp naa ne mënoo cee génne kenn kon bu sëriñ bi joxee ndigal ni ahlu xasida kon ñun ñëpp li ñu war mooy ñu nosu doon benn ba sëriñ bi am li mu bëgg moo ñu may li ñu bëgg te loolu li ñu ko mën a may nag mooy ak nosu ndax àdduna moom loo fi gis mu dox mbooloo mu nosu te déggalante te jub moo leen koy may kon lii ñu def ni muy ndigal Sëriñ Tuubaa yi ñun dañ ciy woo ñëpp woo tamit nag li ci jiitu mooy kenn ku ci ne murit bu ci ne nga jàpp ni bis ba ku fa ñëw yaa ko war a jox xéwal ñun ñi ci plateau bi kenn ku ne bu jàppee loolu ñi ñu dégg jàpp loolu defe naa ne xéwal yi day des ba ñu ut fu ñu koy yóbbu waaye du fa te sëriñ bi nag ndigal li mu joxe jubloom ñun xamuñu ko ñun ngërëm li rek la ñuy sàkku waaye li tax mu koy def moom moo ko xam yàlla nañ ci dajeek moom kon nag loola li ñu cee may dara mooy ñu fexe ba ku fa ñëw ci bis ba ñu tàggal la ak tumuraanke bu tumuraanke am nit ki bu mu soxla ndox te gisu ko bu mu soxla aw ñam te gisu ko bu mu lu mu soxla rek loo xam ne nit bu ñëwee ci barab di fa jaamu yàlla da ko war a soxla dafa war a dajeek loola moom bala mu koy soxla loo jekk ci wetam kon ñuy woo képp koo xam ni yaa ngi dégg suñu kàddu soo ko jekkoo te mën ko ñu ngi sàkku ci yow nga defar ay xéwal indil ko sëriñ bi ci barab bi. macha allah lu mu toll rek baax na. kenn xeebulul kenn dara. waaye nag nañ jàpp ni kenn yëmalul dara ndax ndigal sëriñ Tuubaa moo toll. kon loolu ñu ciy soññ mbokku taalibe yëpp. ñu yaatal bu baax a baax nañu yaatal yëf yi ñun ñi nga xam ne nag yàlla daa dogal ñu dëkk ci dëkk bi ba pare bokk ci comité bi bokk ci liggéey bi nga xam ni keneen ku jóge feneen suñu gan nga. kon nañ ko yaatale noo xam ni waajal barab yi ni ko gars yi waxee léegi yaatal ko noo xam ni ku ñëw dana xam ni ñii bis bi sore gi ko sëñ bi sorel def may ñu séance 1 mois dafa bëggoon ñu jekku ko kon ku ñëw na yëg ni ñun bis bi jekku nañu kon daal ñu ngi woo ñëpp muy daayira yi muy commerçant yi muy transporteurs yi mécaniciens yi képp koo xam ni am ngeen ay ci dëkk bi yéen a ngi fi liggéey maçon yi tailleur yi bàyyiwuñu kenn mbootaayu jigéen soxna yeeg lépp ku mën a toggal ay xewal indi su ko defee nag am na barab boo xam ni. yooyu xam naa sëñ Diallo. loolu da moom lañ koy def beneen point bi. mooy bu ñu àggee ca bis ba ni ngeen organiser xewal yi. ndax boo wootee ñëppay ñëw waaye nag ku ñëw itam am na yoon wu la teg boo xam ne ni da nga faa war a jaar. xam naa loolu da ngay tegani foofu sa baaram rek ñu daal di dem ci Serigne Ahmadou Ndiaye Nguérane ni ñu ko waxee léegi sëriñ bi ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
xam naa dañ lay jox kàddu gi boo nuyoo rek ba pare daal di ñu softa ñu daal di ci sof laaj bi mooy ni ko mbokki taalibe yëpp waxee ni ñu ko gisee muy Cheikh Mouhamadul Mountakha yeesalaat na ndigal ci mboolem murit yi waaye jiital ci sëriñ Amsatu mu yaatal ko ci mboolem mbokki taalibe yi tey boo doon def benn taxaw seetlu benn xayma ci dayoob ndigal lii tey jii naka lañ ko war a jëfee ban tolluwaay ak ban dayoo la war a am ci mboolem ñi nga xam ne ni ñooy way jëfe yi lan nga ñu mën a tënkal. aouzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi arrahmani irrahim. wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci siyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam li mu yéene suñ borom def ci lu kawe njortam barakat Cheikhul Khadim di ziyaare bu baax a baax jawriñu liggéey bi di sëriñ Xamsatu di ñaan suñ borom dëbb ko kàttan ak ku wér te yaatal wërsëgam ba li mu ko yéenee suñ borom defal ko ci lu kawe njort barakat Cheikhul Khadim di nuyu mboolem xadara xadimiya bi ñëpp ngi ziyaar yi ñëpp kenn ku ci nekk ab ziyaar ak nuyoo bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox di ñëw rek sof sunuy kàddu fii nu fekk bokk yi waxtaan wi toll fi muy jataay bu am solo di jataayub fàttalante di jataayub laabirante di jataayub soññante mu jëm rek ci ndigal loo xamante ni bàyyikoo na fa mu war a bàyyikoo jëm itam ci ñoo xamante ni loola rek moo doon seen yitte mooy xaar ndigal lu jëm si ci ñoom ndigal li sax daa waroon a ànd akum neexal daa waroon a fekk murit yi cotiser ci seenu ñaq loo xamante ni ab neexal lañ koy tudde jox ko sëriñ bi ngir ndigal li bàyyikoo ci moom ñëw ci ñoom ndax baara njinne bu gore woon ku ko ne ab yan a ngi dal ko war a neexal ndax moom ci yan lay dund moo tax lii di lu am solo loo xamante ni war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax moom mi ko joxe nag wax ni moom jaamu bi yàlla la bu nangu ak njaam ab jullit la it bu rafetal ak njullitam taalibe bi Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko ku yéene ñëpp jàmm la ndax diirub mu nekk ci bopp yoon wi ba léegi yeesut ñu ko fi jiitu woon ci pas-pas ak kaw doxin loola nag doy na sëkk ndax yitte ju kawe ak yërmaande joo xamante ni ëmbal na ko bindee fii mu mel ni ci yeesal ak soññe waxtu ci nekk ci la dëkk yàllante nag nit ñi dégg ko ba mën a bàyyi xel bu baax a baax fi muy waxe ndax saa yu yëkkatee kàddoom kàddu ga jullit ñëpp la ñeel du ñàkk nag ñu ca gis suñu bopp jàpp ni noo ko moom ngir jage giñ ko jage waaye bu yëkkatee kàddoom rek l'islam la représenté luy jariñ jullit ñëpp la wax ñu gis ni bis bi dimension bi mu am ni mu toll mooy ki ko woote ni mu toll ndax sëriñ bi sëriñ Tuubaa la wóotu ci ab jataay te sëriñ Tuubaa amuñu lu ñuy sikki sàkk ci ni moo wóotu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku tooge ab jataayam nosub bindeef yi ci sa loxo la nekk kon lu muy woote ñëpp la ko wooteel foofu ab jullit nekk ci pàkki suuf yi li muy woote sa wàll nga ca su fekkee li nga wax dëgg la ci yow ndax njàngum xasida la woote xasida yëg-yëg la boo xamante ni sëriñ bi moom moo ko am mu nekk ci biiram di yëngut kenn xamut dayo ba nag waaye moo yett ay baat yoo xamante ni daf ko màndargaal ci sayr ngir ñu xam lenn ci ak yëg-yëgam bu mu partagé ak nit ñi moo tax firi ko sax yombut ndax mën ngaa firi baati arabe te fekk dëgg-dëggi jublu ga doo ko xam moo tax lii sëriñ Diallo wax léegi lu mat a bàyyi xel la mooy sëriñ bi moom li tax mu woote ko moom moo ko xam waaye noonu nu ñuy def ba mu jàkk loolu noonu la wax ñu gis nag ni saa yu ndigal jógee li war ci ñi nga xamante ni ñoom la ndigal li jëm si ci ñoom ñoo mooy wàccaay
wàccaay wa nag day bari lu mu laal mooy xam liñ la digal d'abord ba pare boo ko defee nag nga xam noo koy defee ndax ay faral di nettali ñu ni Sëriñ Tuubaa dafa am jamono boo xam ne dafa génn noonu am ci taalibe yi koo xamante ni sat la gi la ko wax ni ko jot li ma kooko dese naa dégg li ko sëñ bi wax mu dem indi potu daaba ki mu waxoon ni ko jot li ma sat la gi moom potu daaba la indi ndax dese naa dégg li ko sëñ bi wax ki toogoon ci wetam te dégg ni sëñ bi sat la gi la wax mu dem jëli sat la gi ki jaawale sëñ bi dañu ko mbaadu danga bokk ci ñi rappajoo daal ni ko boo ëllëgee bu ñu la digalee da ngay am teey ba xam liñ la digal nga jëfe ko loolu xam-xam la boo xamante ni nii nga jëfe ndigal ni niñ la ko defee faaw nga xam dëgg-dëgg liñ lay sant lu mu doon ki nga xamee daa dem indi ko te kenn santu ko sëñ bi ni ko bu ëllëgee na nga am daluk toog bañ digal la nga door a jëf waaw na nga dem am daluk toog bañ digal la nga door a jëf la muy def la muy baax baax teewut orienté nañ ko kon bu ñu jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mu jëm ci umma bi ñëpp ñu teg ko ci loxol jëwriñ ju ko mat yoo xamante ni nii boo tuddee aw turam sa xel dem ci xasida kon am na ca wàccuwaay donte patrimoine la boo xamante ni ñëpp a ko bokk waaye liggéey na ci nag ba suñ boroom jox ko ci aw tur woo xamante ni nii ñëpp nangul nañ ko ko ndax taxawaayam yitteem ci xasida yi kon du ñu def lu dul jéem a peeg moom mi nga xamante ni ni moom lañ jox ndigal li moo koy piloté xalaat yi mu ci am ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéey boobu yi ñooñu itam ñu ci mat a bàyyi seen xel la ci déglu leen xalaat yiñ ci am ndax loolu mooy tax ndam manam dañuy wax ni daa am jamono boo xamante ni ñoo bay ba pare sëñ Mandumbe bàyyi fa tool ya dem jeexaati biñ farmankoo ba pare mu dem jeexaati ànd ak njaboot gi jeexaat ma bari lool ci kanamam mu yónnee ko sëñ bi njariñ daal ni ko nag bu ngeen demee nee leen ko samam njeexaat kotta mbay mi dikkagut sëñ Tuubaa teg ci ni ko bu ngeen demee nee leen ko du juróomi baaramam yooyee kott kon ñi nga xamante ne ni ñoo laxasaayu ànd ak sëñ bi ci liggéey bi lañ bokk faaw ñu bàyyi leen xel ci jëfandikoo seeni xalaat ak stratégie yi nga xamante ne ni moom la ñuy tër ngir jànge ko liggéey bi ngir ñëpp mën caa jot kon loolu mooy wàccaay wi su ko defee nag nun ñi wuy si ni nu war a wuy si mooy nu xam ni lin nu wooyee sunu texeeg àdduna ak àllaaxira moo ci nekk te magum jëmm fu teraangam ne buy fooda koy teggi ci barab bii nu wooyee itam amunu barab bu ko ñaareel ci kaw suuf muy Tuuba discipline bi ñu fi war a indaale mooy nu jàpp ni ki nu woo moom la ñuy wuy si foofu mën a toog it nga jàpp ni mi ngi lay bàyyi xel te umpulewu la ko di ko teewlu te mooy li sëñ Moussa Ka doon wax ni waa ji la Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani tekki nag nga la Moussa bul fàtte Cheikh Bamba ci dunya bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane sëñ bi moom ndigal yi du màggat mukk li fekk adduna gi dox ndigal yi du màggat ndax ndigal yi suñ borom rekk la moom la fi bàyyi te moom la doon soññe mu ni bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane na ko sab xol ni jàkk ndem raw na say bët mi ngi lay gis te daawuloo seetaani kon nit ñi bu ñu jàppee ni sëriñ bi la ñuy fekk si danañ indaale discipline boo xamante ni kenn du yar kenn maanaam damay jàpp ni kenn ku nekk yaa war a wuutu sëriñ bi ci sa bopp maanaam kenn ku nekk yaa war a wuutu sëriñ bi ci sa bopp au lieu que sëriñ bi di la orienté wala mu ñëw ñu naa la toogal fii wala noppil mbaa bankal sa tànk yi da nga jàpp ni loola yaa cay wuutu sëriñ defal ko sa bopp daa am ku doon wax sëñ Moussa ni ko dama laa yërëm gannaaw sëriñ bi sëñ Moussa ni ko loo ma yërëme mu ni ko yan bu diis bi gannaaw sëriñ bi ak at yu néew yi sëñ Moussa ni ko loo may dimbale ci yan bi kooko gag sëñ Moussa ni ko léegi téyel ma sa bopp dénk naa la sa bopp bu ko ñëpp defee danaa noppal waaw dénk naa la sa bopp jàpp ni mboolem taalibe yi wuy si taalibe bu ci nekk dénk nañ la sa bopp discipline bi nga xamante ni moom la sëriñ bi doon bëgg ci nun nga indaale ko te yoon wi ni ko sëñ bi tabaxee mooy al adabul mardi rek ilmun naafi ak adabul mardi
loolu la ko sëñ bi tabaxee mooy xam-xam bu am njëriñ ak yar ak i teggi ndax dafa daan wax ni kër gi li fi nekk mooy ab yar boo ko fi jëlee nga fi lépp lu baax boo ko fi bàyyee yóbbu woo dara kon taalibe bi bu ci nekk la mu war a xënt woo mooy yar jëmmam te bu ñëwee lañ ko doon doyee ca lay jawali su ca noppee delluwaat maanaam toog di jàmbat wala laaj loo xamante ni sax lu jëm sa biir la damay jàpp ni bu boobaa nit dana mën a yar boppam ba bu manqué de su ko xam ci jëmmam waaw ndax sëriñ bi moom li mu bëgg ci jamono yii tax muy woote moom mooy roo yi la bëgg ñu dund feesal biir yi taxu ko ni ko dëgg la nag ci la waaye roo yi la bëgg ñu dund te ak roo moom boo bëggee mu dund mooy da ngay rendi sa bakkan xonte ko sag roo waaye boo bëggee bakkan bi dund roo gi dund moom mënta na faw da ngay rendi sa bakkan xonte ko sag roo bu dee bakkan moom tibb seex naan ndox looloo koy dund mais roo moom li koy alimenté mooy lii mu nuy doy muy jàng xasida salaatu ala nabi ak tudd yàlla ak zikkar istixfar tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom moo jaxasoo ci biir xasida yi te Sëñ Tuubaa daa wax ni zikrul ilahi maa zikril mustafa bil matxi wa salaati xasbi wa kafa tudd yàlla ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma te doyloo naa ko lu Sëñ Tuubaa doyloo nag loolu doy na kon aw yoon lan nu fàttaliwaat woo xamante ni naka jekk ci la mag ñi musa nekk mag ñi ci lii dong lañ musa nekk sëñ bi diiru lim fii nekk waxtu wu ci nekk xamul guddi xamul bëccëg waxtu wu ci nekk mi ngi wootee dajal beneen barab sàngam def fa nangam jàng alxuraan nangam dajale barab sàngam bu ñu kii mu kuréel gi waxtu ne ñu ngi jàng dañ kër gi bu dee bëccëgan njàngum alxuraan mi ngay dégg muy riir bu dee guddee njàngum xasida mi ngay dégg muy jolli ca kaw waxtu wu ci nekk ndax xam nga guddi ak bëccëg léegi nag xëy na ni ñu daggee dëkk yi découpage bi tax na distance mën a am temps mën a am waaye loola amut ci suñu borom amut espace amut temps fenn soriwut ci noonu ndax benn barab rek lañ jëm muy fii sëriñ bi tëdd képp mooy suñ destination mooy suñ jëmuwaay xoolunu fa loo xamante ni lu neex ci suñ bakkan loola waaye luy dundal suñu roo loola mooy tax nit ñi mën a ànd ak discipline te fonk bu baax a baax nag liñ leen di def loolu ndax laaj na yitte laaj na yar jëmm laaj na ak teewlu bu baax a baax a baax a baax te jamono jii day jamono ju lëndëm joo xamante ne ni saytaane ngi potoxlu di liggéey bu am solo ci sunu biir ci yóbbu sunu teewlu ba yu baree bari miin nañ ko sunu làmmiñ miin na araf yi mën nañ koo tudd te duñ ca jóom waaye teewlu gañ waroon a amuk teewlu ba mën koo jariñoo loola des na te loola dafay feeñ ci nit ñi damay wax ni nit mun dëkke jàng alxuraan di jàng xasida salaatu alayhi guddi ak bëccëg te say cër yaruwut sab xol yanjut sa yitte kawewut sab xol laabut amoo njariñ ci jaami yàlla yi lii mëneesu la jàng xasida nekkut sa biir wala bopp da war ngaa taxaw seetlu ni kon résultat bi ngay jàng anam kon kay da ngay tudd araf yi waaye pas-pas ba néewu fa seetlu yitte ja nekku fa te loolu lu baree bari day am léeg-léeg nga gis mu doon ni ku ubbi ab dollam di jàng ba pare yor appareil di manipuler di xool léeg-léeg mu déglu kon njàng mi rax na teewlu amatut léeg-léeg nga gis ko machine nag envoyé teewlu ko amatut te yëf yi teewlu la teewlu la bu teewlu gi amul rek mooy branchement bi amul mooy coupure am na ci diggante bi ak te yëg-yëg la parce que lu doomu aadama bi jàng di ko yëg la du araf yi loolu nag bu teewlu gi amul du am te teewlu googu fi mu doon ni saytaan da nga koy sàcc ndànk di ko yóbbu ci parce que bàyyi yëtuñ ko xel léeg-léeg nga gis ko yor kurus di tocc ba pare yor appareil di déglu léeg-léeg mu wax ma ni leen képp koy daaj di geestu da nga tasu te doo ko yëg waaw mënta ànd te lii moom liggéey bu yàlla nangu la bu ko defee wàccaay yi jàpp naa ne yedd nit ñi la ak sensibiliser leen bañ xam ni dañoo jóge ci étape war a delluwaat ci étape boo xamante ne ni fa lañ nu bàyyi woon li àdduna kafoon ci ñun dañ ko nangu delluwaat ci fil sëñ bi bàyyi woon te mooy yitte ju kawe rabbi asaabaka bil himma bu yitte jeexee rek ñun defatun fi dara ndax yëngatu bi amul njariñ waaw yitte ji rek mooy tax ñu man koo jariñoo mën a doxit doxin bu gaaw moo xam ci weetaay la moo xam ci ber la moo xam ci àndandoo la parce que ànd bi li ci sam jublu rek mooy bëgg nu soññante suñ dajee rek fi nga ni kenn ku ci nekk da nga këfe ci sa morom loo xamante ni boo delluwaatee ci sab ruq da nga feddiliwaat sab laxa saay ndax ci biir ànd bi ci laay gis ni saa yi mii de moo ma gën a yaru ci toogaay kii de moom fi mu doon nii li muy jàng moo ma gën a teewlu kii de moo ma gën a rafet nu muy tuddee araf yi loolu am njàng la moo xamante ni nii fi mu doon nii
kenn du ko tudd waaye dañ koy jàng ci biir mooy wa rufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun ma'al wafa'i bi sidqi fil uxuwaat àndandoo bi mooy tax dox bi gaaw parce que liñ bëgg beru am ko yombut li nu bëgg a mucc itam beru mucc ci yombut te damay toujours dangay joxe misaal ni ngir ànd mi nga xam ne mooy réalité bi dëgg ci sëñ bi bëgg ci ndax toujours fi mu doon day wootee ba pare wut njiit ñu topp leen ci moom loolu ànd lay symboliser mooy fi mu doon nii buñ la joxoon menn xar fi mu doon nii ne la yóbbu ko daara ja kee ñu jox ko téeméeri xar borom téeméeri xar yi dana àgg ba sangu te yow doo ñëw daañu ne la bul gaañ sa bopp wala bul rey xar mi wala ni ngay def du ni ndax féq ngay def te benn bi nga yóbbu rek la ko yóbbu moo tax ànd bi moo gën a walaabal ci ñun parce que moom la ñu digal te loolu la sëriñ bi namm ci woote bi. jërëjëf sëñ Ahmadou mu nekk jàngat ak yóbbal bu am solo boo xam ne nii daanaka tënk na liggéey bi tënk na itam ndigal li nin ko war a jëfe képp ku war a wuyu si itam yaakaar naa ne bu sukkandikoo ci kaddu yooyu te fës ko yéene jëfe yaakaar mën naa am ci la nga fay sàkku nga daal di koy am kon yàlla nañu suñu borom defal dégg topp jëfe te sellal ko ci barke Cheikhul Khadim kon sëñ Cheikh dañuy dikkaat ci yow rek ndax foofu Serigne Ahmadou nekkoon dafa mel ni am ngeen fa tomb am ngeen fa liggéey bu am solo muy bërëb yi nga xam ne ni foofa la mbokki taalibe yi war a daje di fa durus xasida yi ñi di yëkkati diggante njàngum aw mi rajas bi ak kuréel yi ni nga ko junjee léegi kuréel yu bëri ngeen leen di séntu sax ñu war a jóge biti Tuubaa ñëw ci ay sites yu fasantikoo organisation boobu itam lan nga ci tënk ak soññe yi xam naa bu ko defee ñu jëkkanteeg waxtu wi defaat benn tour balaa waxtu wee mat incha allah bisimilah. waaw koy jërëjëf sëñ Ablaye ñu jaajëfal baax sëñ Ahmadou kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla soññe yi am na solo lool xam naa bala ma ñëw ci laaj bi may dolliwaat ci sëñ Ahmadou Samb bi muy lim léegi commission yi maanaam ñi leen di jàppale ci liggéey bi ñu mel ne sunu mbokk yor wàllu bâche nga xam ne ab daayira lañ boo xam ne ñoom ñu ngi ci liggéey bi wax dëgg yàlla di ay jàmbaar lool ak sunu mbokk transporteurs yi ñu yor wàllu benn ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax ñoom it ci liggéey bi wax dëgg yàlla jàpp nañ ci loolu xam naa dana ci yaatal bu ñëwaatee leneen li may yokkaat ci wàllu organisation bi ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye waxee léegi rek mel na fi sëriñ bi nekk moom daa doon bërëb boo xam ne wax dëgg yàlla aaje na ñu taxaw ci bu baax taxaw gu njëkk gi mooy site bu njëkk bi kuréel yëpp mënuñu faa bokk jàng te dafay mel ne liggéey bi li muy yaatu yaatu dañ ko séddalee terewul bërëb boobu dafa mel ne kuréel yëpp dañu faa bëgg a jàng muy jumaa ji muy jumaa ji fi sa ci penku bi fi sañu am sa di nekk foofu kon maa ngi wax xamal ñépp ne ci niñ ko bëgg a organiser danañ fexe ba région bu ci nekk donte benn kuréel wala ñaar ci jot a ñëw ñu programmer leen fa ñu feeñal fa seen yéene nga xam ne day mel ne ñu région bu fa jàng rek maanaam teewal na région booba waaye su fekkee dañoo bëgg mboolem kuréel yi ñëw bis bi yëpp am seenu dal ba noppi wëlbatikuwaat kenn ku ne dana fa jàng loolu wax dëgg yàlla du fa xaj ndax bis bi ren jii ñu ngi koy xalaat ci xaj na ak seegul xamaguñ kañ lay doon waaye ñu bari jàpp nañ ne mën naa nekk ajuma te bu nekkee ajuma day gën a wàññi temps bi nga xam ne moom la ñu war a am ci njàng mi ndax ajuma ji dañ koy teel a waajal foofu tax naa fi dugg leeral ne commission culturelle bi moom bi mu waxtaanee ci liggéey bi ak ñu ñu ko séqal dañuy ni mu daan baaxoo amee rek noonu lañ koy defee mooy bis bu ñu xëyee maanaam bu ñu jullee fajar ba noppi sëriñ Amsatu moom fa la ko daan fekk su ko defee foofu la ñuy daal di tàmbalee liggéey bi bu ñu jullee fajar ñu tàmbalee liggéey bi bu ñu demee ba 13h écart dañuy pause su ko defee bayaan bi nga xam ne war na am ci jumaa ji te it loolu may wax nañ xam ne dafa concerne dal yépp nga xam ne liggéey bi moom bu ñu xëyee bu ñu jullee fajar ñu tàmbali ko fu ñu demee ba 13h15 jot ñëpp dañuy arrêté bañ dem ba waxtu wi jàll bu ñu jullee nag ba noppi ñu wéyalaat waxtu wi suñ jullee ba noppi ñu wéyal ba takkusaan jot ñëpp dañuy poosaat su ko defee bu ñu jullee ba noppi takkusaan ba noppi wéyalaat ba sëriñ bi ñaan ñu door a yeweeku kon loolu it mu doon loo xam ne mboolem site yi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi ñu bàyyi ko xel bu baax kon site boobu noonu lañ koy doxalee ci wàllum njàng mi nga xam ne dañ fexe ba daal kuréel gu ci nekk gis fa sa bopp loolu lañ bëgg ci régions yi waaye ñëpp mënuñu faa jàng durus ba it sëriñ bi da cee soññee wax ne bërëb boobu muy nekk nañ ko fonk lool ci wàllu durus kon du bërëb boo xam ne dañu fay nekk rek nekk ci leneen ndax sëriñ bi saa bu wootee danaa koy far di soññee ci lu baree bare ci woote yi li ciy tax a jariñu mooy bu ñëwee nga xam li la tax a jóg ba noppi nekk ci waaye nag bu fekkee ñëw di toog rek la daanaka loolu daal nañ ko ci gën a sàmmante bu baax
ci wàllu worma ji te ñu xam ne it bërëb boobu day doon bërëb bu sell ndax loo xam ne ci biir jumaay Tuubaa lañ koy defee mu war a nekk ci diggante barabi kilifa yooyu ñu di fa nekk dana wuuteeg tey boo doon nekk ci yeneen barab di fa wéyal liggéey bi kon loolu lu am solo la loo xam ne lu mat a bàyyi wàlla xel la rawatina foofu nga xam ne fi la sëriñ bi nekk kuréel yi war a ñëwit ci diggante boobu maa ngi leen di dénk woowuñu daara mu war a ñëw ca barab booba ak kuréel lañ fa woow kuréel nag mën naa mat ñaar fukki nit mën naa mat fanweeri nit waaye ne ñu ne kuréel sàngamkat yow kuréel yi war a jàng foofu fa nga bokk ngay ñëw indaale waa daayira ba yépp ngir lan ñooñu bu ñëwee bu ñu xasee dugg ci barab boobu duñ nangoo génn te foofa bu fekkee da ngaa ñëw kuréel gi nekk fanweeri nit nga ànd ak yeneen ñeent fukki nit ngeen ñëw dugg fa ñu noppi kuréel ga génn bàyyi fa mbooloo ma yeneen kuréel danañ ñëw bu ñëwee du ñu am fu ñu toog kon loolu maa ngi koy gën a dénkaane ci suñu mbokki kuréel yi nga xam ne dañuy war a ñëw ci barab boobu ba noppi di fa indaale mbooloo mu bari bii weesu am na nuñ ko nosé woon noo xam ne sax jàpp naa dana mën a amaat muy kuréel gi balaa ñëw danañ ko laaj ñaata nit la kuréel gi toll nga wax ne kuréel gi nangami nit lay doon ñu lëggale ay batch yoo xam ne soo ñëwee bala nga dugg ci jotaay bi dañ ko jox jëwri ji ne yaa ne woon kat ñaar fukki nit nga indi su ñaar fukki batch ngi nii su ko defee bu ko wékkalee ñaar fukki nit yooyu dugg ñu xam ne kon ñu ñëwee kuréel ku mu ko wékkalul dañuy xam ne donte ci daayira ba nga bokk bokkoo ci kuréel gi loolu incha allah danañ ko defaat ngir rek nos barab ba nga xam ne maanaam débordement du fa am ci côté boobu kon loolu ñu ngi koy bàyyi lu xel bu baax ñu yor wàllu diggante dugg ba ak génn ba ak buntu ba it ñu gën leen ci bàyyi xel rawatina waa sécurité bi ndax foofa daa doon milieu boo xam ne wax dëgg yàlla bu fekkee ñëpp dañuy bëgg a ñëw rek defee ne foofu la ñu war a dugg di fa toog nañ xam ne foofu moom daa am lu ko tax a jóg muy presse bi moom ñoo fay nekk ak ñuy jàng ñeneen ñu mën a doon nañ dem ci yeneen bâche ak yeneen dal yi ñu fas fa yéene nekk kon loolu lay dénkaane ci dal bi nga xam ne mooy dal bi bu mag bi nga xam ne fi la sëriñ Amsatu di nekk su ma ko génnee nag dañuy daal di ñëw ci bërëb bi nga xam ne mooy kër sëriñ Abdoulahi borom dër bi foofu nag ñu ngi fa waajal suñu mbokk kuréel yi nga xam ne ñoo jógee Dakar diggante Géejawaay Pikine ak Parcelles kuréel yi jóge foofu yëpp kër sëriñ Abdoulahi borom dër bi la ñuy dal foofu nag liggéey boobu li tax mu yomb danaa ci indi ay leer ndax xañ na dal yi daa doon liggéey bu jafee lool ci nos ko waaye diwaan ahlu xasida bi nga xam ne moo ànd ak sëñ Amsatu liggéey bii ñoom lu jiitu woon bis yi di am dañ daan liggéey ci loolu ànd ak sëñ Amsatu ci mboolem activités yi nga xam ne moom mi ngi koy def su ko defee nag loolu moo tax ñu fexe ba nam daan amee ñu gën koo yokk ba diwaan boobu mboolem ñi yëngu ci xasida def bis xasida ñëpp mën a am accès ci bis bi moo tax nag ñu dajale kuréel yi nekk diggante ba mu wax Géejawaay Pikine ak Parcelles su ko defee ñoom ñooy daal kër sëriñ Abdoulahi borom dër bi ki nga xam ne mooy sëriñ Bàcci Diop moom moo jiite maanaam mooy coordonné liggéey boobu ñu ci jógi sowwu ci biir kër sëriñ Abdoulahi borom dër bi ñu jël sëriñ Ibrahima Fall ma nga xam ne naka jékkit moo fa daan nekk moom ci taalibe la ca kër ga su ko defee moom mu nekkal na fa ci wàllu liggéey boobu dox suñu diggante ak mbooloo yooyu kon ko sëriñ Abdoulahi borom dër bi noonu lay demee suñ fa jógee ci ñetteelu dal bi ba tey mooy kër sëñ Abdoul Ahad kër sëñ Abdoul Ahad bala ma fay ñëw sax dama ñëw kër sëñ Fàllu ak kër sëñ Abdoulaye borom dër bi kër sëñ Fàllu kër sëñ Fàllu nag dal la boo xam ne bu yaatu la lool ndax biir gi dafa war a dal ci ay daayira bari na waaye nag seet nañ ko waxtaan ak ñoom ba nga xam ne jàpp nañ daayira yi fay daal yëpp xaj nañ ci kër ga muy daayira bi nga xam ne ñoo jógee Rufisque sëñ Aline Ndiaye jiite leen wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi koy waajal bu baax am na daayira boo xam ne mi ngi fii ci Touba mi ngi koy wax Jaalibatu Maraaxib daayira bu yaatu lañu ñoom it biir kër sëñ Fàllu la ñuy dal am na beneen fédération boo xam ne mooy daayira sëñ Fàllu yi ñoom it biir kër gi la ñuy dal wax dëgg yàlla yooyu yëpp ñu ngi koy waajal am na beneen fondation boo xam ne fondation sëñ Fàllu lañ koy wax ba tey ñoom it ci biir kër gi la ñuy dal waaye ñi ngi defee seen activité ci wetu kër sëñ Mourou Xabbaan maanaam ci tari boobu seen activité fa lañ koy defee waaye nag biir kër sëñ Fàllu la ñuy dal kon xam naa sëñ Cheikh du ma la dog sax boo ko toppee par kër mën naa yaatu waaye ndax li jiitu loolu ni ngeen ko organiser nii yéen a ngi doon am benn coordination ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci région yi ba ku nekk rek boo ñëwee xam nga exactement fa nga jëm su ko defee buñ ko xamee ba pare itam la cay ëpp solo rek xam naa nga fàttali leen mooy comme charte yi ni ñu ko charte ci jumaay ji jombul ne noonu lañ ko charte ci yeneen dal yi ci dal gi ak teewlu gi ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye waxee léegi. waaw coordination bi nga xam ne moom mu am ci liggéey bi ba dal yooyu yëpp ñu mën a xam ñi cay nekk. loolu defe naa ne moom laa la njëkk a wax ci
liggéey bi nga xam ne diwaan ahlu xasida def na ko ci ndax naka jekkit loolu moo daa am maanaam ci liggéey bi ci ñu coordonné mbooloo yi nga xam ne war nañoo ñëw ba kenn ku ci nekk xam fa ngay war a dal waaye dafa am loo xam ne lu ci am solo la muy ñu xam mbooloo yooyu di jóg di ñëw maanaam barab yi ñu leen waajal defe naa loolu lu ci am solo la comme ni ma ko waxee léegi ne la fédération yooyu ñooy dal Kër Sëñ Fallou suñ mbokk yi saraxe yi ñoom seen base boobu ci buntu Kër Sëñ Fallou foofu la ñuy nekk nga dem Kër Sëñ Abdou Lahat suñ mbokk yi nekk Louga ñoom foofa la ñuy nekk boo ñëwee ci buntu Kër Sëñ Abdou Lahat suñ mbokk yi nga xam ne ñooy jógee Ndar fan la ñuy nekk nga jóge fa ñëw résidence suñ mbokk reskar yi foofu la ñuy nekk nga jóge fa ba tey ci biir résidence amaan na jàngukaay boo xam ne danañ fi préparé ay kuréel ci kanamu palais bi waaye ci fi Cheikh Ahmadou Mountakha di nekkit foofa it ay kuréel danañ fa nekk ñoom it di fa wéyal liggéey bi noonu lay di jàll ak Sëñ Mbàkke Madina suñu mbokki jàngkat aw yooyu ne fa nga jóge fa jàll ci kër Sëñ Daam Atta suñu mbokku daayira Thiès élèves yi mañ moo nóorini élèves yi ñoom ñooy nekk foofa nga dem ci kër Sëñ Saaliw foofu suñu mbokk añ saraxee Daaru Xudóos ñoom ñoo koy féete ànd ak mañ moo nóorini bu Xaadim Fall ñoom waaye nga seen ginnaaw it mañ moo nóorini bi nga xam ne moom la sëñ Njaay gi jiite ñu koy wax mañ mu nóorini Touba Thiès ñoom ñooy féete foofa nga dem këriñ soin bu dal bu mag a mag këriñ soin bu ndax boo ko dee xool diggante kuréel yi jógee Ziguinchor yu jógee Tamba ak yu jógee Kédougou yëpp ñu ngi dal ci biir kër sëñ Abibu ba noppi di jàngee ci maanaam peñum sëñ soin nga dem kër sëñ Moodu Xabaan foofa di dal boo xam ne dal bu yaatu la moom it lool ndax mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo jógee ci Bawol bi ñu ci bëree bëri foofu la ñuy dal muy diggante Jurbel nga jàll ay Gosaas ay Reefan kuréel yooyu yëpp foofu la ñuy dal kër sëñ Moodu Xabaan mbooloo mu takko ñoo fay dal su ko defee ba ci Kaolack sax am na kuréel yoo xam ne Kaolack la ñuy jóge ñoom foofu la ñuy dal kër sëñ Moodu Xabaan noonee nag la wéyee ci pénc yi ndax yëmul rek ci xañ ne diggante yooyu waaye noonu lañ ko wéyale ci pénc yi fu mel ne péncu sëñ Ahmadou mi nekk Foras suñ mbokk Aydara Diop ak fédération Nour daayira bu ñoo fay ne bu dee geree nga dem daayira Jaalibatu ñoom ñoo organisé foofu noonu bés bi nga ñëw kër sëñ Bass sëñ Fallou moom it fédération bi nga xam ne moo lëkkale daayira sëñ Bass sëñ Fallou yi ñoo fay nekk dal yooyu yëpp boo ko dee xool day nekk 26 dal ñaar fukki dal ak juróom benn yoo xam ne dal bu ci nekk coordonné nañ ak mbooloo ma fa war a dal am na coordonné nañu ak jëwriñ ji la war ca dal ya léppit lu ci ëpp mbooloo yooyu di ñëw ñoo koy fàggul seen bopp dafa loolu lu am solo la macha allah ndax mbooloo yu toll noonu dal ci kër yooyu ba noppi ci wàllu xéewal ñoo koy fàggul seen bopp ci wàllu bâche yi nga xam ne moo fay nekk ñu ci bari ñoo koy fàggul seen bopp su ko defee wàllu sono nag mooy li nga xam ne xañ am nañ ñu ko am mais bariwul su ko defee daayira sono bi fi nekk ñoom danañ sonorisé fépp foo xam ne fu ko war a am la ci wàllu dal yooyu fu mel ne pénc suñu sono bu daal lañuy insisté ñoom ci bâche bi ñu defal leen fi bâche bu baax a baax ndax ñoom xañ na fa ñuy jóge sorent duñu mën andale bâche su ko defee nag yeneen dal li ci des yëpp seen i bëgg-bëgg jotal nañ ko commission yi incha allah danañ ci taxawaay boo xam ne daal ni ñu ko bëgg bu soobee yàlla danañ ko mën a defee noonu. jërëjëf sëñ Cheikh mu nekk lu am solo xam naa di jégalu xataayu waxtu bi dañuy jàll ci Serigne Ahmadou Diallo door a ñëw nag ci Serigne Ahmadou Sidi Samb sëñ Ahmadou léegi yaa ngi tolloon ci tomb bu am solo ci gannaaw bu ngeen organisé waañ yi ci ni ko sëñ Cheikh waxee ci mbooloo yi nga xam ne dinañ wuyu si rawatina jumaa ji ak li ko wër am na ñoo xam ne ni itam dañuy togg seen i xéwal di indi waaye foofu itam day laaj benn organisation boo xam ne nii ndax da ngeen di bàyyi ku nekk rek. fu mu neex mu séddale ku indi xéewalam joxe est-ce que loolu itam amul benn organisation benn saytu boo xam ne nii war ngeen ko def ba képp ku indi xéewal bala ko joxe sax ngeen xool ko ndax lu ñu war a jëfandikoo la waaw wala déet organisation boobu lu jëm ci wàllum xéewal yi ginnaaw bu ñu ko deferee ba indi ko ban taxawaay la ci waa cuisine am. waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye. waaw loolu moom mooy sax liggéey bi dëgg. ndax comme wax nañ daaw ne ci ren. ñu jublu ci rek ci programme ren bi. ngir njëkkanteeg waxtu bi mu gaaw. ren moom loolu nga wax def nañ ko ba def nañ ay ndaje comité de pilotage bi wax leen jox leen suñu plan d'action li ñu bëgg a liggéey ak lépp mu leer ndax bi ñu xoolee daaw ni def nañ 930 te sëriñ bi amul tànk ginnaaw danoo war a dolli kon ren bi ñu xaymaa ñun li nga xam ne moom la ñu soxla ci mbana pour séddale ko mbooloo mi jàpp rafet njort ni dina mat mooy 1050 mbana. 1050 mbana lañ jàpp ne bu ñu ko amee mën nañoo séddale mbooloom ba mu mat te loolu dañ cee def xayma boo xam ni ci xam-xamu kuy togg rek. waaw ndax 1050 mbana yooyu bi ñu ko xaymaa dañu ne mbana bu ne dina tibb 18 plate mbana bu ne loolu boo ko boolee yaa ngi am 18500 plate loolu boo ko séddalee ci plate bu nekk 5 personnes day doon 94000 personnes
ñoom ngay jàpp ni moom di nga leen séddale 94 000 personnes xëy na yaakaar naa loolu bu dajee ci barab bi mën na koo bañ a ëpp. kon loolu lañ xayma la cay topp nag mooy mbana yooyu nga xam ne dañ koo xayma mooy la ma doon wax sànq du mbana yoo xam ne dañu jàpp ni xayma nañ ko nii dem jëli xaalis ndugg ko togg ndigal li lañu xaymaal ni looloo koy lijjanti kon suñ ko xaymaa dañ day mel ni rek bu doon lu ñuy tasaare dañ naan dañ koo tasaare ci murit yi murit bu ne loolu ñu lim da nga cee am sa wàll moo tax ñu xaymaa ko noonu pour séddale bi la ca toppit nag mooy waajalee nañ ko noo xam ni it ci barab yi ñu séddalee noo xam ni tey jii ci misaal dañoo ut ñeenti barab yoo xam ni penku sow gànnaar saalum ñeenti barab yooyu nag xëy na duñu mën a tudd tur fii ndax dañoo ne di ko démarché te àggugul mais dinañ mën a joxe numéro yoo xam ne ku bëgg soxla la ci barab yi loolu li waral ñu def ko mooy képp koo xam ne tey jii da ngaa jege lu jóge Mbàkke xayra jëm si ci barab bi te da ngaa togg indi mooy li nga laaj sànq ndax dañuy bàyyi nit ñi ñu séddale déedéet dañuy ut point yoo xam ne ku togg te liggéeyal sëriñ bi tax laa jëg te sëriñ bi liggéey bi mu teg ko ci ay loxo mu ne ci ay ndigal yooyu mu teg nos aw mbooloo teg ko seen loxo ngir ñu rafetal liggéey ba dañoo sàkku ci ku togg te nga xam da ngaa togg ngir yàlla ngir jébbale ko boo jegee wet googu numéro yi ñuy joxe ut nañu benn base boo xam ne diggante 28 ak jumaa ji lay doon ñu ngi koy dox nag dafa diggante 28 ak jumaa ji numéro yi ñu lay jox boo ci wootee dinañ la wax ne li nga togg yóbbu ko barab sàngam di nga fa fekk diw sàngam nga jox ko dañ joxe ba ñeenti numéro ndax bis boobu réseau bi mën naa kii kon loolu ñu ngi koy sàkku ci ñëpp muy ñeenti xibla yi nag foo ci jógee rek te togg nga xam ne da nga am yéene rek barkeelu ci bis bi loolu lañ lay ñaan nga def ko xam naa loolu numéro yi bu jàpp ne woon da nga koy joxe bu ko defee ñu bind ko muy défilé ci écran bi waaw numéro yi bi ci njëkk numéro Moustapha Diop da ngay def 77 612 44 22 bi ci topp Ahmadou Diallo 76 698 25 38 bi ci topp sëñ Modou Fall Samb 76 696 04 24 Ousmane Fall 76 690 62 14 ñooñu ay jëruñ leen ci liggéey bi koo ci jokkool loo togg nu mu toll dana la fa nga ko yóbbu àgg na ci it ni kiy togg te xëy na jàpp na ne am na sax amul moyen de transport suñu wooyee ci teel balaa bis bi woo ñu damay togg nangami mbana damaa bëggoon barkeelu ci bis bi ndax mën nañ ko jël si waaw lañ lay wax mbaa ñu nañu équipe yoo xam ni bu ñu leen waxee joxe sa numéro ñoom dinañ déplacer ba ñëw ci yow jël oto jël si xéwal yooyu yóbbu ko fañ koy séddalee nga booleel nag nit nag ngir say mbana nga xam ne boo àggee ñoom dañuy sotti mbana yi jox la say mbana nga yóbbu ko bu dee ay bool it ñu sot joxo li nga laaj sànq ni ndax dañuy bàyyi ku togg rek séddale loolu moom dañuy ñaan ñëpp ñuy togg suñu mënee dimbali ci loolu ñu bañ ko def ndax mbooloo dafay daje te togg yi dafa am saytu bu mu laaj bala nga ko jox nit ñi parce que nit ñëpp yemuñu loolu li tax ñu koy wax itam dañ ciy dajeeg léeg-léeg loo xam ni ñun ñu ne ci waañ ñoo koy xam ndax togg boo xam ni dañ ko soxla 11h soo ko gaawtoo togg ci guddi gi ci benn waxtu wi balaa bët set am na yoo xam ne bu demee ci ñam ba day soppi ñam waxtu wañ koy séddale dina fekk ñam ba mën naa soppiku te bu fekkee nga nekk ci activité boo xam ni bàyyiwoo xel ci loolu ñam ba mën nga koo séddale mu indi gàllankoor ci doomu aadama bi koy jëfandikoo moo waral ñu bëgg lu ñëw ñu fexe ba mu jaar ci barab yi ñu wax ñooñu am na ñu fa ne ñoo xam ne loola ba ñu ko saytu boo xam ni su matee joxe dinañ ko joxe buñ jéggee loo xam ni lii xëy na am na loo xam ni mën na cee indi gàllankoor ñu xool nañ ko saytoo kon loolu la ñuy sàkku ci ñëpp ñu jàppalee ñu ci loolu kenn ku ne daal sa yéene boo ko feeñalee li koy mottali mooy jaarale ko fa nga xam ni fa la ndigal la jëm ñu mën koo saytu jaarale ko fu mu war a jaar ba àggale ko ci mbooloo mi lii nag waawaañ yu ñëpp jekk nañ ci jekk goo xam ni jàpp nañ ni lii ñu wax ci mbana ñaaram mën na faa ñëw waaye nu mu toll it jekk nañ ci jekku fexe ba lépp àgg ci mbooloo mi ndax mbooloo mi képp moo tax mu ñëw fi te nit ki feeñal yéeneem moo xam benn boolu ceeb la toog 2 kilo la moo xam junni mën a la dafa am yéene yi mu àgg ci ñi di sëñ bi woo ci ndigal li muy jàngkatu xasida yi kon loola ñun luy suñu pas-pas mooy lu ñëw danañ fexe mu tasaaroo ci mbooloo mi ak nu mu toll ba keroog ñu yéeg ni mbooloo mi kat soxlaatuñ lii su boobaa ñu doo ko xool fu ñu ko jàll waaye lu dul loolu rek lu ñëw ci mbooloo mi lay jaar ñu jàllale ko fi mu dem kon nag
xëy na jataay bi waxtu bi xat na waaye daal ci tënk daal la ñu waxoon ci njëlbéen ne ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw dimbaliku ci ndigal li ndax sëñ Ahmadou Nguirane li mu wax mooy li wér sëriñ bi danoo woo ngir ñu dimbaliku dellu fa ñu waroon ne te moom xam na liy baaxal liy delloo taalibe fa ñu war a ne moom sëriñ Mountakha xam na ko kon lu mu digle rek ndigalam lu rot lu mujj jàppal ni ci la ngërëmal sëñ Tuubaa ne ci yow bu ko sa dara fekkee bu ko sa jom fekkee bu ko sa kàttan fekkee bu ko sa alal fekkee def ko ci te bàyyi sa bopp ak sëriñ bi lu ci waay bëgg rek daal moom li ma wóor mooy boo ko ci fasee da nga ko am ndax moom mi koy def mënoon naa yëkkati ay millions yu bari mbaa ab milliard teg ni nañ ko def waaye bëgg dimbali jaami yàlla yi moo tax mu joxe ndigal li ne leen bisimilah te xam na ni it loo moom lu mu santaane mën naa ne macha allah te rafet nañ njort ni ñun ñëpp rafet nañ njort moom yaqin la am waaye ñun rafet nañ njort ni li mu bëgg dana am na mu war a amee kon yàlla na sëriñ bi defal tawféex ba ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi di tuubaat bu baax ci kàddu yi di jéglu bu baax jërëjëf sëñ Ahmadou Diallo kon sëñ Ahmadou Sidi Samb rek la ñuy daal di dikkaat sëñ bi mu mel ni buñ déggee mboolem ñi nga xam ne ni ñoo doon yëkkati ci ay bànqaas ci ay comité lañ nekk wala ay commission di ay bànqaas yoo xam ne ni ñooy saytu liggéey bi waaye bànqaas yooyu nag ñu ngi lëkkalikoo ci li ñuy wax comité de pilotage mu leen di saytu ndax mën nga ñoo leeral tuuti rek comité de pilotage bi naka lay jëflante wala naka lay saytoo mboolem yeneen bànqaas yi nga xam ne ni ñoo seq liggéey bi. waaw sëñ Abdoulaye laaj nga lu am solo. bala ma ko fàtte rek ci wàllu restauration. ñu xam ne bis ba ay mbana lu ñu waa indi doy waaye ay chandise it soxla nañ ko ndax lu mel ne tey biir jumaa ju mag ji par rapport ak ni bar bi bindoo ku ne xam na ne mun ñu fa yóbbu ay bool ak ay raxasu kon foofu it am na ay daayira yoo xamante ne bii ñu mel ñoom Mouride Yali ñoom jàmbaar lañ ci lool kon ñu xam ne chandise yu baax ay ak barket yu baax na ci biir jumaa ji liggéey bi dafa nosu gi mooy jóge na fu mu war a jóge muy sëñ Mouhamadou Mountakha la mu bëgg wax na ko sëñ Hamsatu sàkk na ñett nit ñoo xamante ne bii ñoom la dox rek commission yi muy sëñ Moustapha Mahamadan sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Youssou Diop njëkk nañoo daje ñoom tënk commission yi commission bu ne ñu wax la lan la ñuy séntu ci yow kon commission bu ne booy lu na rek ne la demal xalaat déedéet dañ laa woo ba nga dikk ñoo ne lii la sëñ bi def lu yow lii ak lii ak lii lañ bëgg nga xalaat ci yem ci commission yi dem ñëwaat ku ñeen déposer sa plan d'action kon ku ci ne ba nga jëlee sa orientation dem nga liggéey yi ak sa mbooloo ñëw indi sa plan d'action présenté ko ñu am luñ ci génne am luñ ci yokk am luñ ci bàyyi kon état bu orientation jàll na état bu dépôt jàll na ñu toll dañoo toll nag ci suivi évaluation kenn ku ci ne lan la waxoon nga def ko ba nga def ko ba kilifa yi nangul la ko ci phase di ko jëfe sur le terrain ci leen toll jëfe googu nag firiwul ne da ngay dem rek naa ngi déedéet foo ci toll fu ne dafay soxla woo nga ñëwaat ca fa nga xamante ne bii fan la sante woon la nga doon def nga ñëw wax ne fii laa ci toll kon booy xool bu jëlee wàllu aménagement démarré nañ ko ndax dañoo am ay délai ndax aménagement moom gën ngaa bari mercredi woon naa fekk ñu pare kon ajjuma lañ tàmbali alxames tàmbali nañ ko ba àllarba kon képp koo xamante ni bii dangaa war a baas waroo génn ci diggante boobu ndax jeudi bi normalement mooy seeni bu njëkk te si xam sa daana fa li def guddi gi lay ñëw vérifier lépp ba lépp nekk au point kon dañoo bëgg képp kuy baas ak képp koo xam ne yor nga site balaa mercredi war ngaa pare googu it firiwul la ci baas di doon rek kon électricité war naa fekk mu pare auto vidange yi dès lundi la ñu war démarrer suba sax lañ jàpp démarrer ak daayira ñi nga xamante ne bii ñoo yoru auto vidange yi mais diggante mairie ak ONAS ñoom diggante altine mardi mercredi war naa fekk ñu pare ndax kër yi tamit am na noo koy baasi auto vidange bu ñu dikkee duñu mën a agsi ci biir moo tax ñu yor wàllu hygiène yi dañ leen imposer ne balaa mercredi nañuy pare lépp lu aju ci wàllu vidange te tenir compte nag barab yi nga xamante ne bii penc yi nga xamante ne ñoo wër jumaa ji lu mel ni Daaru Xudoos lu mel ni Guy Mbind lu mel ni Daaru Minam ak fépp koo xamante ne bii mbooloo mu mel ni moom mën na fa am ñu xam ne kon évaluation ak suivi lañ toll waaye it ci ndénkaane yi it bis bu jàllee it
ku ci ne amal nga bilan comité pilotage bi ndax li ngay def boo ko bindee saa su ne loo def nga bind ko soo paree bilan dina la yomb kon day mel ni liggéey boobu dañ ko nosee noo xamante ni bii képp koo xamante ni bii tënku nga ci ndigal kilifa yi yaakaar naa ne doo juum ñaare bi commission bu ne bu doog ay bopp yoo xamante ni bii ñooy saytu commission ba boole ko mbooloo ñoom it ñu ngi day tënk kon day mel ni dañ ko tënkee loo xamante ni bii ci tënk daal li nga sëñ Ahmadou Ndiaye woo waxee léegi nii mel na ni yar bi moom sëñ bi jublu na ko ci li ñuy def te it discipline moo nuy may li nga xamante ni bii moom mooy résultat bi. dana am ay plateau yoo xam ne dina dikkaat. tey jii jëmmi barab bi ku ne xam na ne jàng rek mu fa mën a am bis ba kon occupation ci foo warta baas te ñëwee fi bu ko baas nga baas ko wala nga ñëw gaare sa oto foo xamante ne bii waroo faa gaare te xatal yoon wi wala nga ñëw indi loo xamante ne bii da nga ko war a jébbale ñoom yor wàlla si diggante sa yëpp am na ay plateau yoo xamante ne bii dañ ciy dikk ndax waa communication te si abo monsieur Moussa Xasaay jiite ko ñu ngi def liggéey bu am solo ndax jox na leen ndigal ñu dem ci commission bi commission yëpp mën ñoo ñëw ci plateau yi waaye commission bu ci ne dinañ la fekk fa nga ne ñu laaj la fa nga toll ci liggéey loolu ñu boole ko ci plateau yoo xamante ne bii dañ koy insérer. wàllu accueil it bu bis baax dafa nekk lu am solo ndax accueil li leen digal mooy mboolem bunt yi ñuy duggee da tey jii booy xool jumaa ji bëri nañ sànce waaye am nañ barab yoo xamante ni bii waa police dañ fa taxaw waaye fuñ police taxaw dana am ñoo xamante ni ñooy taxaw ngir xàmmee kilifa yi kon loolu waa accueil identifié nañ seen i buntu ak fi ñuy duggee ak fépp koo xamante ni bii ñooy organiser nit ñi bañ toogee noo xamante ni du am benn jafe-jafe waaye yemu ci côté hébergement ñaar la mbooloo yi ñëw kenn ku ne fa ñoom Cheikh Dieng jàpp ne fa nga war a dal boo dee fa ngay héberger waaye ñi nga xamante ni bi nag comité bi moo leen laajte ñu indi leen lu mel ni policiers yi ak ñu mel noonu ñooñu seen dal dafa mel ni day ñëwaat ci li nga xamante ne bi mooy responsabilité comité bi yamuñ ci site yëpp ñii ñoo koy séq ka ñu suñ ba booleel ci kër ga kooku mooy ki gën a capital kon dañuy ñaan képp ku ñëw ci kër ñu la diw mii moom la sëñ bi dénk kër gi yow boo ñëwee ànd moom liggéey bi lam la wax na nga ko def waa commission culturelle dañ fa am jëwriñ seetu liggéey bi waaye waa ak yi dañ fa am jëwriñ ngir lépp ànd marché doon loo xamante ni bi dana am une bonne coordination kon daal ci tënk Baye Fall yi fàttewuñu leen dem nañ fi wax si am di xadi ñu teral ñu teraanga ju kawe wax ne fas nañ ko yéene ànd ak ñun waa wilaya ñoom it fee ñuy dal nosee nañ ko noo xamante ni bii naka jekk ku fa ñëw xam ne ñooñu moom boo laaj organisation rek demal ci ñoom waaye ëxlu mel na it ni ko sëñ Cheikh waxee ñoom it ñu ngi nekk loo xamante ni bii ñu ngi góorgóorlu ci fànn yëpp ci ngir bés bi mën a nekk loo xamante ni bii dana jaayoon ku daal ci tënk daal 12 commissions yii génn nañ ko ak 3 yoo xamante ni bii ñoo yor wàllu comité de pilotage bi ak si xamsatu mi nga xamante ni moo jot ndigal li ñu génne nag benn planning boo xamante ni bii ñoo nos liggéey bi bu waxtu ne mu am suivi évaluation kon daal ci tënk daal réeróo mënu ci am macha allah li ci des rek mooy ñu boole xol yi bokk pas-pas bi xam ni sëriñ bi moom li mu yor kenn mënu ko jël bàyyi si morom lañu koy jotale nag mooy ñëpp ñu ànd maase doon benn bu ko defee kenn ku ne kenn ne yaa jiite ci liggéey bi ñu déglu la su ko defee nos googu soo amee rek yaakaar naa ne tawfeex mën na ci am ba ndigal ñu jëfee ko ni nga xamante ni moom suñu bëggee. jërëjëf sëñ Ahmadou mu nekk taxawaay bu am solo boo xam ne nii xam naa ni nga ko waxee rek nekk na liggéey boo xam ne nii daal sëñ Mountakha ni ñu koy faral di waxee moom jenn yitte rek la am murit yëpp àndandoo di liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim kon ñu leen di fàttali rek numéro boobu ngeen di gis ci kaw écran bi képp koo xam ne bëgg nga ay renseignement lu la leer ci bis bi ci liggéey bi wala sax nga bëgg cee barkeelu mu ngi noonu 77 465 30 30 mën nga cee daal di barkeelu boo ci woote itam bëgg renseignement dina la leeral lépp lu jëm ci liggéey bi kon sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane xam naa dañuy daal di ñëwaat ci yow rek nga tëjal ñu jataay bi mu mel ni sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tëwër bi mu toogee léegi ni ko mboolem ku ko fi jiitu defee liggéeyal Serigne Touba ci anam yépp waaye moom li ëpp ci ab liggéeyam wala li ci gën a ràññee ko mën nañ ne moom daal jullit yi doon benn murit yi doon benn ni ko
Serigne Touba santaane wala ni ko suñ borom santaane sax ci la ñuy jëkkee ba tax na bisu xasida yi mën nañ ne benn échantillon la wala benn junj la ci mbooleem loo xam ne ni dañ koy yëngu ci yoonu murit kon ndax jotul ñu copier waat organisation bii wala kon ndax jotul murit yi dégg ne sëñ Mountakha mu ngi ñuy delloowaat ci njàngaleem Serigne Touba mu ngi ñuy delloowaat ci doxinu mag ñi ba bu yenn événement yi ñëw te lu ci mel ni màggal gi ñu daal di li ñu jàngee fii rek wala li ñu digal fii rek ñu appliquer ko ngir mën a jariñu ci li nga xam ne ni moo di liggéey Serigne Touba ndax li tax ma poser question bi mooy màggal gi mooy événement bi gën a majeur ci yoonu murit ay mbooloo yu bëri ñoo fiy dajee waaye dafa mel ni ñu ci bëri di ngi fekk si waaye jëfe ndigal wala jëfin gi xëy na dina leen xaw a gàllankoor ban ci boole yu ci bokkul kon ndax jotul ñu xoolaat ci li nga xam ne ni moom la sëñ bi santaane ci bisu xasida bi ba bu màggal gi ñëwatee ñu appliquer ko ci anam yépp ngir mën a jariñu. jërëjëf sëñ Ablaye. yi sant bu baax a baax ci kàddu yi jaarat ci mbokk yi. yi wax rek sëñ Mouhamadul Mountakha. booy seetlu dëgg ab liggéeyam dafay mel ni fay delloowaat nit ñi à l'ordre yeesalaat am mag moo doon waxtaanal mu ni ma sëñ Tuubaa daa wax sëñ Muusaa ni ko dajaleel ma mbooloo mi mu nas leen bi mbooloo mi dajee mu ni sëñ Fallu kaay teral leen bi teraanga jikkee mu ni sëñ Ablaat kaay wax leen li ma leen di doye boo xoolee ñooñu seenu dund loolu firi na nga gis ni yoon wi mënee su ko ñàkk nas buñ ko nosut poccoxoo mooy am waaye duñ def lu sotti nos boobu yi nag waxtu wu ci nekk moom la ñuy joxoon waaw day kilifa gu lewet te mën a maslaa nag moo tax jëfandikoo wut def leen nangam ci nos bi waaye da koy bëgg di joxoñ nuy siggi di ko xool nun nooy dem ba xam ni dañoo war a nosu te yoonu murid bépp mënees na ko nos waaw mënees na ko nos mënees na ko harmoniser bañ bokk lu ñuy def doon di yëkkateendoo di tegandoo den doon benn force boo xamante ni kenn du ko ñàkk mën naa ne xam-xam baa ngi fi volonté baa ngi fi alal jaa ngi fi waaye ñàkk nosu gi moo tax fi mu doon nii da ngay dégg fii mbir déggaat kanit ko yëkkatiwaat fee tem noonu lenn yooyu yëpp nag pexem bakkan la du ma wax sax saytaane parce que sëñ Tuubaa mu ni najayta man bi yata'allaqu maa min as-sayatini fa sukris maa ma bëgg a indiwaat saytaane ci biir yoon wi mu ak fee am lu mu fiy def mooy jàpp ni sunu bakkan moo nu gàllankoor ba yenn yi mënuñu ko faaw nu xeex ak sunu bakkan ndax mbooleem kuréel yi nekk ci yoon wi yëpp kuréel goo ci wax daana damay liggéeyal sëñ Tuubaa te boo nee nan ko boole def ko genn ñun la mënta nekk lu tax mënta nekk lu tax te ñun ñëpp jenn jëwriñ rek lañ am kanam gi moom sëñ Tuubaa rek ka ci ne kanam du ci ne sëñ bi rek ka ci ne waaw li tax ñun mën noo sàppe ci gannaaw loolu liggéeyu bakkan la mooy da cee am ñoo xam ne dañoo bëgg àdduna bëggum peeñ yooyu mooy indi dérapage yu bare bari mooy indi ak ëppal te mbir bu fekkente ni dañ koo nos ba waxtaane ko ay teggin dëgg mooy lañ nos nga def ko soo fa defaatee leneen lu wuuteeg lañ fa nos lu mu baax ak ñàkki teggin dëgg la waaw moom loolu dañ ko war a dugal ci bopp nit ñi mooy tax fi mu ne nii kuñ ci ni barab sàngam lañ la féetale boo ko fa bàyyee dem ci beneen barab day mel ni dangaa violer loi maanaam liñ la santoon defoo ko te liñ la santoon nag li fekk defoo ko la nga ca doon séentu boo ko ci am maanaam ay daan nga war a séentu wala waaye waroo séentu ak fay te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax parce que Sëñ Tuubaa boo ko doon misaal dama entreprise la rek bu mag mais dafa bari sànc fenn fu ne mën na ko am Hizbut Tarqiyyah mën na ko am ci ahlu xasida mën na ko am ci wilaaya mën na ko yooyu yëpp sànc Sëñ Tuubaa la waaw léegi nag man buñ ma orienté ci sànc ba nekk fee ma bàyyi ko fa léegi daal daw ci Hizbut ni moo gën a xumb moo gën a animé fa laay demee ñoom dañuy jàpp ni dama leen di dimbali si te ñuy absence la ñuy def bu fay jotee man duma fayu parce que fee pointé wuñ ma dañoo jàpp ni dama leen a mayum xëy rek fee ñu ma waroon a pointé ñoom absence lañ def parce que fa lañ ma wala woon te dikkuma ñëwuma fa moo tax murid yi ubbi seen bopp yi bañ xam li ñuy wut ak ni ñu koy wute def waaw Cheikh Ibrahima Fall dañ ne woon làmb da Cheikh Ibrahima ne làmb du tax a daj waaye daja ngi ci loxoy kiy làmb nag waaw waaye fi ñu teg sa loxo ni la làmbal fii boo ko fa ñëwee dugal ko fa neen loolu fa fekk yaa ko teg sa bopp te nit ñi itam dañ leen a war a orienté ci def ngir yàlla
jëf ngir yàlla la parce que yoon wi dëgg pas-pas bi ixlaas rek la mooy lépp loo deful ngir yàlla zéro la ndax yàlla rek mooy fay te mi ngi gis bu ko defee rek léegi bu ko defee xëccoon tem place meeg fee laa bëgg a defeek fee laa ko war a defeek gars yi dañ maa nëbbëg yooyu yëpp du ci am gars yi kenn nëbbut kenn mënta nëbb kenn parce que yàlla rek mooy fay te mi ngi gis dafa am benn taalibe boo xam ne dafa bind kaamilu alxuraan ba kaamil bi àgg mu bind turam ci suuf Sëñ Tuubaa ni mu bëggee alxuraan di ubbi ba yem ci tur bi ni ko lii nag ndax bokku ci kooku ni ko maa ko ci def Sëñ Tuubaa ni ko loo ci jublu mu ni ko dama bëgg ko tasee kaamil bu ëllëgee xam ni maa ko bind Sëñ Tuubaa ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu ni ko du yàlla xam na ko mu ni ko waaw mu ni ko ñaari xam-xam yooyu bu la doy dara matu cee dolli waaw moo tax nit ñi dañoo war a gëm ni kenn ku ci nekk fan la orienté foofa la sëb liggéey na foofa lañ la soxlaa parce que ñun ñëpp mënuñoo affilié wu ci benn barab boo xamante ne ni xëy na caméra yi dafaa bari wala dañoo jege sëñ bi buñ photo nga génn buñ koy nga naan kii mën a diw ak di photo daanaka dana la doy liggéey wala ko yor appareil nga ni ko nii joxuñ ko sa bopp di ko yooyu amul sens li am sens mooy li ngay def ko ngir yàlla sëñ mët si mu mag ma daana toog ci baas boo xam ne kenn du fa ne di jàng soo ko ne baas bi nit ñi ñëwagul muñ man jàngalu ma nit ñi sëñ Tuubaa laay jàngal ñun ñëpp nañ gëm ni sëñ Tuubaa moom la ñuy jàngal xasida lañ koy jàng te bu ñu amee gëm-gëm boobu rek fi mu ne ni amut fu wéet ci man amut fu wéetaliku amu ci li am rek mooy jëf ji na sell te loolu sama digg ak Sëñ Tuubaa laa koy seereel waaye du ma ko seereel nit ñi loolu bu ko nit ñi bàyyee xel rek dana tege ci aw yoon te pëccoxoo du am waaye daal dangay gëm ni ak Sëñ Muntaxaa diiru bi mu fi toogee ba léegi parce que bi mu fi toogee ba léegi boo amee gis-gis di seetlu da nga ci gis ni bari na ci kuréel yoo xamante ni am nañu relation yu dëgër yoo xamante ni avant Sëñ Muntaxa di ñëw jàmm lañ seq waaye relation yi doxul dëgg la te léegi relation yaa ngi dund mooy kenn ku ci ne xam nga ni sa morom mën na fee ne te du la yàqal dara kon buñ àndandoon léegi doole la ñuy doon joo xamante ni force bi dana ëpp fi mu nekk te loolu sëñ bi doon nañ fépp lañ mën a nas fépp te loolu bokkoon na ci xalaat yi ñi doon xalaatal yoon wi ca avant bokkoon na ci seen xalaat sëñ Cheikh Mbacke bokkoon na woon ni ci ay xalaatam xilaafa gi beneen comité noyau dur boo xam ne mooy ne ci suuf boo xam ne mooy piloté mooy sapoté yëf yi sëñ bi nag mooy xalifa d'honneur bi nga xamante ne ni dara du jóg loolu ci ndigalam mais kuy gis gaa yi ngay giseel ñoom ngay waxtaanal boo amee projet ñoom nga koy soumettre bànqaas yëpp a ngi ci bu jëm ci éducation ngi ci bu jëm ci assainissement ngi ci électrique ngi ci saa yoo ñëwee da nga fi fekk borom bopp yu baax yoo xam ne seen xam-xam ci lii la màcc ñoo cay wax ak yow ba tënk boo waree gis sëñ bi ñu yóbbu la nga gis ko boo ko wërta gis nga delluwaat mais ñàkkam na su tax na fi mu doon nii léeg-léeg damay ñëw gis sëñ bi mu ree ma photo génn def déclaration te yow mi ànd ak man xam nga ni sëñ bi waxuma dara te kenn du ko weddi yooyu ay faay la yoo xam ne sunu ñàkk na soo ko am ah léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg ñu indi lu yàgg loo xamante ni bu yàgg lañ ko waxoon ñu delloo siwaat ko def ko actualité kenn du weddi te fekk lu passé woon la waxoon nañ ko moom jàll parce que amuñu benn bunt boo xam ne sunu communication ci lay jaar amul communication xilaafa bi fi mu doon amul fu muy jaar fépp lay jaar moo tax léeg-léeg ñu indi la lu weesu woon léeg-léeg la ñu indi lu bees léeg-léeg ñu wax dara ñu demantir ko ni sëñ bi wax ko yooyu yëpp ñàkk nosu rek moo nu ko indi moo tax ma jàpp ni nun ci suñu bopp noo jàpp ni ñoo war a gëm ni nosu jot na noo war a gëm ni organiser wu ngir nag message sub Sëñ Tuubaa yi ñu jàllale ko jot na te bu ñu seetloo def observation dëgg danañ gis ni message bi murit yi ñu ngi fépp ci àdduna bi waaye message sub sëñ bi jàllut message bi moom demut murit yi nag ñu ngi fépp ci àdduna bi lañ yóbbaale kës néew ñoo ngi koy conserver mais message bi dese naa dem parce que li tax mooy dama ni mu ne fii la yem am na ñu jàng làkk international mën a communiquer mais jànguñu sëñ bi ñu jàng sëñ bi jànguñu làkk wi àdduna di waxe moo tax ñu war a organiser wu ba defoon essence kenn ku ci nekk nga xam ni bu nit di génnati di defi ab conférence ci États-Unis d'Amérique bu demee ci nation si ni anglais lay làkk te sëñ Tuubaa lay waxtaan wi origine mi nga xamante ni moom la ñu xam fii loola dana tax américains yi xam ni kii ku am njariñ la ku ñu war a topp parce que mel num Sëñ Tuubaa rek moo na laan sa nafañ bi la dara njariñ lu ànd ak lor moom boo fa wàccee Sëñ Tuubaa doo jàpp ka dem te nit ñi xamuñu ko te moom la ñuy wër
nga nosu gi mënta ñàkk. waaw sëñ bi nag mi ngi nuy joxoñ ba mu toogee ba léegi mi ngi nuy joxoñ di lëkkale nañ wax diw waaye jaar leen ci diw jaar ci diw jaar ci diw ñooñu dañoo war a gëm ni bu ndigal wàccate ñoom kenn sëñu cee dem te woowoo sa morom sax loolu la ñu waroon a gëm waaye benn yoon rek la ñu ko waroon a wax sëñ Cheikh Mbacke nit dana ñëw ni ko dama yeeslu ndigal mu ni ko jógal foofu jant bi bañ ko joxee ndigal ak léegi kenn yeesalatu ko te ma nga ndigal doo su ko yeesalaat buñ la ko xasee jox rek la li fekk ki la ko joxoon dabu la ni la waxuma la lii bàyyi lii te defi lii yow ne ca ne ca rek ne ca nu ànd rek la nu sant ànd képp la nu sant mun noo def lu ànd pour am résultat bu àndul fi mu doon yëngutu bay bari mais résultat bi du am léeg-léeg danaa koy wax na gars yi di dal sama ko man leen yoon wi dafa yëngutu waaye doxul lu yëngutu ak lu dox nag parce que mën naa weesu fi mu ne lu nu yor ci doole am ko ci xam-xam te boo ñëwee di da nga naan ñii lu ñuy def te am nañ doole li gën a jafe ci àdduna moom la ñu am muy mobilisation ak finance te loolu mooy doxal ak société te ñun loolu la nu yàlla jox mobilisation fi mu doon bisu xasida bi boo fi dikkee fekk fi nit ñi du tee bu màggal gu jot ci ñëwee danañ ñëw bu 18 safar jotee danañ ñëwaat kon mobilisation du problème ci ñun ñaata milliards la sëñ bi dajalee kon tënk ko teg ko fi yoo xam ne dañuy jumaa jee ko tax a jóg te bu laajaatoon ñu joxaat ko te kenn laaju décharge laaju ñu rosi laaju ñu dara néewuñu ko foo koy def jox nu rapport suñu yoon nekku même bu ko taaloon fi mu doon ni bu laajaatee ñu jox ko parce que dañuy jàpp ni doomu xaalis la soxla mais soxlawul xaalis doom bi la soxla waaw loolu nga am ko ba pare léegi daan mënoo jógee fi nga nekk loolu kenn xamul na mu doon kenn mënu ko firi macha allah sëñ Ahmadou kenn mënu ko firi mu nekk yóbbal bu am solo buñ ko toppee dana yaatu xam naa yeneen jataay yi incha allah rabbi jombul comité bi dina la itteewaat bu soobee yàlla ndax lii rek mooy liggéey bi lii rek la wax ji lii rek la nii buñ ko jëfee dégg ko jëfe ko rek li sëñ bi bëgg ci ñun moom danoon ko am su ko defee yenn xumbaay yeeg mbumbaay yeeg yu bëri yoo xam ne nii xëy na ni nga ko waxee day feeñ nu ko ciy boole te bokku ko ci suñ borom mën nañoo dimbali ñu bañ koo kii ndax nag wax dëgg yàlla tuburanke na ñu gis koo xam ne nii wax dëgg yàlla dana wax ne liggéey bi nii la lii bokk ci lee bokk ci laa bokk ci kon nag sëñ bi junj nañu borom xam-xam yaa ngi fi murit yaa ngi fi soññante li ci des mooy nosu xam li sëriñ bi santaane indiwaat njàngaleem sëñ bi xool fa mu tegan mag ña ñu teg fa sunu tànk mu jeex tàkk yàlla ñu ci suñ borom kattanal kon sëñ Cheikh ñu jox la rek nga daal di tàggatoo ñu door a jox yeneen mbokki taalibe bi yëkkati jataay bi ndax mu ngi bëgg a yàgg bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Ablaye ñu ngi lay sant bu baax di sant sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane waxtaan bi am na solo lool waaye comme di fàttali ci dal yooyu rek mel ne Daaru Minam gi nga xam ne fi la sëriñ bi ne daayira Ahlu Minan wax dëgg yàlla ñoom ñoo ngi fa def liggéey bu am solo ñett jotaay dinañ ko fa def yoo xam ne dañuy dundal bis bi waaye ci kuy mbind ci pénc mi waa ko sëñ baare yi danañu ànd ak daayira ba fa nekk ñu di ko sëñtu aman su ko defee bu kuy mbind ñoom ñooy taxaw foofu liggéey bi que sëñ Mor Fati Touré gii ne ci wetu armeel yi waa Ahlu Kajoor ñoom it wax dëgg yàlla foofu la ñuy dal suñu mbokk jógee Kokke ak Ngaay ñoom it ñu ngi nekk buntu kër sëñ Fallu su ko defee kon ñu ngi nekk buntu kër sëñ Abdou Lahad su ko defee kon yooyu dañ koy fàttali waaye la ndax dal yi nit ñi xam mbooloo yooyu fi ñuy nekk lu am solo la te it loolu dañu ko sàkk woon ne nañ fexe ba nañ ko gën a leeral bu baax ba mbooloo yi xame ko noonu kon bu ko defee loolu la ñu doon gën a leerlaat bu baax ci dal yi nga xam ne xëy na jot ñu ko woon a tudd waaye suñu mbokki risaatool yi ñoom it dañuy ànd ak waa Dagana ñëw foofu nga xam ne mooy fi suñu mbokki ndar yi di nekk ci bunt ko sëñ Laat su ko defee ñoom it foofu lañ fas yéene àndoo ak mbokki taalibe yooyu kon loolu ñu koy fàttaliwaat ci dal yi xañ na gën naa yaatu loolu sax waaye comme waxtu wi dafay xaw a jege moo tax rek dañuy tënkoo suñu kàddu di sant bu baax di gërëm di jaajëfal bu baax nag ñun bokkal commission culturelle bi ndax liggéey bu am solo wax dëgg yàlla ñu ngi ci suuf di ko liggéey bu ko defee xañ na mën naa am suñu jëmm yi la ñuy gis ci liggéey bi wala ñu leen ciy dégg waaye nag ñoom ñu àndal liggéey bi dañuy ay jàmbaar lool ñu ngi leen di jaajëfal bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kon sëñ Ahmadou Diallo yow itam ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo ak mbokki taalibe yi rek incha allah waaw xam naa ñu santaat sëriñ bi bu baax a baax ci jataay bi ndax yëg nañ fi ak yokkute ak it fas yéene jëfe ndigal li ni ko sëriñ bi bëggee xam naa li ñu ci dolli lu néew lay doon mooy li sëñ si di sàmm doon wax ci chandus yi ndax biir jumaa ji na dama ko fayan dañ fa waajal 20 000 barquettes parce que biiru jumaa ji jullikaay bi ay ndab du fa dugg comme ni ko waxee 20 000 barquettes lañ fa waajal ak ay chandus bokk na tamit ci li ñu waajal ay ndekki itam ñu ngi sàkku képp koo jekku diggante barquette ak chandus nga indaale ko loolu moom ñu ngi koy sàkku ci ñëpp ndax it nit ñi dafa am ñoo xam ne bu ñu ñëwee alxamis yi dañuy fanaan
suñu fanaanee bu ñu xëyee war a xaar añ day yàgg moo tax ñu ne sandwich itam lu ci waay mën a defar it bu ko déclaré wut soxla nañ ko ci bis bi li ci topp nag mooy nuyu ñuy bokkal plateau bi ak ñi teewlu jataay bi yëpp di wax it sëñ Ahmadou Ndiaye kàddu yi mu fi wax nii loolu suñu sañoon wax ni mooy bëggub sëñ Muntaxa dañ naan mooy ak bëggam ndax li nga njëkk wax mooy bëggub yàlla la jullit yi booloo Sëñ Tuubaa ni sama murit yi damaa bëgg suñu borom nga booleel ma leen bañ doon benn ndax suñu mënuma soit dana wax ni Sëñ Tuubaa damaa booleeg yéen lool bala ma leen ko mën a jox ngeen doon benn su ngeen doon benn ma téye ko ba ngeen doon benn kon nañ jàpp ne loola ma nga mu téye ba tey te mooy Sëñ Muntaxa mi moom bi ñu ñëwee dana woon yoon woo xam ne bu ñu àndee mu jox ñu ko kon lu ñu def lu dul ànd rek loola day doon ak des te mbooloo mooy doole yii mu wax ni dafa am solo ci yoonu murit fi mu toll ci war a séqi jéego yu gën a gaaw yi ñu doxee nii ci jëf ak yu baree nit ñi dañu te mu mel ni dafa am fuñ taxaw kon nag loolu moom yàlla na sëriñ bi bisam bii yàlla na loolu doon loo xam ne day déclenché jëm ca kanam murit doon benn li ñu bëgg lépp sëriñ bi bëggee ko noonu ñu amee ko noonu ci barkeb sëriñ bi ak xaside yi di siyaaraat ñëpp di jégalu ñëpp te gën a ñaanal suñu Muntaxa ak yàgg ak wér jërëjëf. jërëjëf sëñ Ahmadou Diallo kon sëñ Ahmadou Sidi Samb yooyu itam ñu bàyyi la nga daal di yëkkati sa kàddu yi ngay tëjee rek. waaw tëj bi de moom leen rek la dañoo bëgg surtout commission yi ndax booy xool liggéey bi yëpp ñu ngi ci commission yi ñu xam ne kon ñu xam ne dugg leen ci dernière semaine bi nga xamante ne bii mooy événement bi ndax ku ne xam ne comme ni ci waxee mooy nekk aju mooy nekk samedi kon ñu xam ne taxawal nañu quartier général bi ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk ci jumaa ji nga xam ne waa administration ñoom chaque jour ñu ngi foofu mbooleem koo xamante ne jiite nga commission chaque jour del ñëw foofu su ko defee liggéey bi ñu koy ànd bés bu set te laxasaayu waat nag te xam ne lañ doon permettre ci semaine yi weesu semaine bii nga xam ne mooy dégg semaine bi moom mënutul nekk kon semaine bi moom c'est une implication à 100% ci li nga xamante ne bii mooy exécution yi nga xamante ne bii moom mooy tax résultat yi mën a am nga xam ne kon chaque jour quartier général bi ma nga fa basé wu di xaar commission yi di ànd ak ñoom nga xam ne soxla su waay am boo ñëwee fa fekk waa administration su ko defee liggéey bi bañ am tardement di sant bu baax waa communication ndax liggéey bi faaw ñu koy jokkalante faaw kenn ku ne fa nga toll sa morom di ko xam kon liggéey bi ñu ciy def liggéey bu am solo la kon di sant bu baax te rafet njort nag te xam ne seen doigt moom li mu bëgg rek mooy am ndax suñu borom defal na ko lépp kon yaakaar naa ne loolu laa ci doon dolli di sant bu baax suñu kilifa gi Sëñ Ahmadou Ndiaye di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu tuwér si am soti it ndigal lii it ni ko Sëñ Moussa waxee démb rek moo ci ne nee na xare bii mooy xareem bi nga xamante ne bii benn xare mënu ko féete kaw kon képp koo xamante ne bii bëgg nga ko ndam ci xare bii ñu yàlla jëmmi seen doigt na ñëw ànd ko moom te ñu nosu ko nosin woo xamante ne bii luñ tënk lu ne kenn ku ne fexe ba yow lay yàqoo du bàyyi ko ci yow kon te loolu jëfe ndigal rek ak bàyyi tere mooy li nga xamante ne bii moo la koy mën a may. jërëjëf kon jëwriñ xam naa. waaw xam naa dañuy jégaluwaat bu baax rek waaye am liggéey bu am solo boo xam ne laay ànd ko ak Bichri ànd ko waa Safinatu Aman ànd ko ak waa Nooru Daarayni ba ci ñiy def ñaari guddi Ndakaaru yi wax dëgg yàlla dañoo fa def liggéey bu am solo ci mbaarum Daaru Xudoos waaye bu fa jógee ñëw ba ci buntu ko Sëñ Moussa Mohamed foofu it waa daayira Ahibahil Khadim wax dëgg yàlla ñoom it yàgg àndal liggéey bi di ay jàmbaar lool wax dëgg yàlla ñoom it ñu ngi leen di bàyyi xel ci liggéey bu baax a baax waaye boo fa jógee it boo ñëwee kër Sëñ Murtala moom Sëñ Tuubaa foofu it liggéey bi ñu ngi ko fay dundal bu baax a baax ndax soxna maam Marème dana fa nekk ak mbooloo mi nga xam ne fa daana ko ànd ak ñoom soxna maam Xari moom sëñ Murtala foofu la ñu ànd di dundal liggéey bi xam nga ne bis bii ren dafa dajeeg waajtaay magal Sëñ Abdou Khadir gi waaye teewut ñi nga xam ne foofu mooy ko Sëñ Abdou Khadir it danañ fa dundal liggéey bi ànd ko ak ñoom wax dëgg yàlla ba mbooleem kër yi wër jumaa ji daj daal jàppal ne fépp ay dal la ci biir liggéey bi ba ci biir daaray kaamil ni ma ko waxee léegi ndax suñu mbokk yi bindkat yi benn xaaj ba foofu lay nekk di bind waaye danañ fa def benn proposé nañ boog benn plateau boo xam ne ci bis bi ci diiru bis bi dana ay waxtaankat yu fa nekk di gën a leeral nit ñi bis bi ak xaside yi ak waxtaane sëriñ bi loolu bëgg nañ koo def dolliwaale ko ci biir liggéey bi waaye loolu lépp nag ñu ngi koy ànd ak suñu mbokk waa communication bi wax dëgg yàlla ñu jàmbaar lool taxaw loolu ci liggéey bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Ahmadou kon nga daal di tàggoo yow itam sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane jërëjëf sëñ Ablaye ñuy sant yàlla bu baax a baax ci jataay bi
di sant mbokk yi ñu seqaloon jataay bi ñëpp ñaan suñu borom defal nu tawféex ci gàttanuñ ci liggéey bi defal nu ci ngërëmam waaye daal morit yi gën a xam ne liñ leen di defloo ci la sunu lépp aju wajal tawaali fii bil muxtaari li junnata kulli xaari in anin naar mu tagg yi mu tagg yont bi noonu na doon pakkub képp ku koy jàng ci sawar kon ku la koy jàngloo bëggut nga dem sawar xasida itam doon ay jumtukaay yoo xamante ne ni sëñ bi jàmmaarloo gi mu doon jàmmaarloo ak i noonam moom la doon jëfandikoo inna kitaabati la dal amwaaji muxjilul askari wal afwaaj li mu bind ci géej gi ne gàccal na quartier ne mu man quartier mënu ko waaw kon nag sëñ bi am na leneen lu mu ci namm nu fas ci itam sunu bokki jullit yi nga xamante ni ñu ngi ci ay jafe-jafe sunu borom tëpp leen kàttan ba ñu am ndam ca la ñuy def noonu lislaam yi it sunu borom gën leen a nasaxal ndax loolu dong moo doon liggéeyub sëñ bi liggéeyam bépp mooy i'laa kalimati laa ilaha illa allah muhammadu rasulillah liggéeyam bépp ci loolu la jumtukaay yi nag mooy jumtukaay yi nga xamante ni moom la yoroon doon ko jàmmaarloo ak i noonu kon ko yëkkatiwaat jumtukaay yi mel na ni lam ca doon def liggéey ba ma nga continuer taxawut yal nañ suñu borom dimbali li sëriñ bi yéene suñu borom defal na ci lu kawe suñu njort ndax sëriñ Ahmadou Diallo wax na ko léegi ne sëriñ bi moom li mu ci yéene moo ko xam ndax xasida yi fi mu doon ni dégg baati arab yi daa taxul nga xam dëgg yi jubluwaay bi déedéet bokkuñu am na ci mag ñi koo xam ne dafa mos a ñëw ci sëñ bi fekk xasida jawatu sëñ bi jox ko muy mag mu am xam-xam sëñ bi ni ko firi ko mu firi xasida ga ba mu jeex sëñ bi ni ko xarfan bi xarfin baati arab yi de dëppoo na waaye benn baat nag boo ci xamante ni dëppoo na ak sama jublu tuddoo ko ci te moom firi na ko ci arab ni mu déggee nga xamante ni làkk ko arab nangu na ko mu ni ko baat yi dëppoo na loolu yi nga ci wax moom kenn mënu cee dindi dara waaye benn baat nag boo xamante ni dëppoo na ci ak sama jublu amul kon ay ndab la yoo xam ne sëñ bi moo ko yett lam ci dugal moo ko xam loolu sëñ Abdou Khadir daan wax ni xast moom jublu la ci jublu bàyyil ak borom waaw jublu baal ak borom moom moo xam lim ci jublu yàlla na defal taw fi ndax ku bëgg nga gis ko moom da nga ko gis ko moom yombut waaye ku bëgg nga gis ko moom da nga ko gis yàlla na nu wan nag wuyunu ci turam bi muy wuyoo ko koy woo yàlla na nu wuyul boppam barakat Cheikhul Khadim kilifa yi yàgg fi lool te ànd ko wér ba mottali liggéey bi barakat Cheikhul Khadim donc ngay ci jàppe suñu borom defal leen tawfiq defal leen ak wér defal leen wërsëg wu yaatu ak njub ba liñ bëgg a def lépp ñu def ko barakat Cheikhul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane jërëjëf sëriñ Ahmadou Sidi Samb teewalan fi waa commission bi nga xam ne nii ñooy relation extérieure ak accueil sëriñ Cheikh Dieng waa commission culturelle sëriñ Ahmadou Diallo teewalan fi waa cuisine kon jataay yi incha allah rabbi day wéy ba keroog bis ba lii moo doonoon ñaareelu jataay bi am na yeneen jataay yoo xam ne nii incha allah ñu ngi ci suñu kanam xam naa ne waa communication ni ko sëñ Ahmadou waxee léegi ñu ngi ciy def liggéey bu am solo di ko yaatal di jéggulu nag kaddu yi mboolem lu ci xaw a dëng rek ñun ñoo koy jéggulu waaye jublu gi du lenn lu du bëgg ñun ñëpp ñu jariñu ci liggéeyub sëriñ bi te jariñu googu dafa am aw yoon woo xam ne nii noonu la ko sëriñ bi bëggee ñu ciy jéem a nam na bi waaye sëñ Muntaxa moom dañ koo joxoñ rek kon lay tax ba buñ ca awee duñ am benn pakk yàlla nañu suñu borom kàttanal ba pakk yooyu yëpp rek ñu teggi ko ba mën a jariñu ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba rawatina ci xasida yi ni ko Serigne Ahmadou Ndiaye daal di tëje kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen xamal ne rek ñu ngi ko doon amale fii ci studio Mouhalim Info moom itam bokk ci ñi nga xam ne ni ndax liggéey bi ni ngeen ko gisee ci ay bànqaas yu fasantikoo ñoo ngi ko séq di ay mbokki taalibe yoo xam ne nii ay techniciens lañ ñi nekk ay journalistes waaye seen yitte moom mooy liggéeyal sëriñ bi booloo googu ni nga ko gisee ci yeneen commission yi noonu la amee ci communication ba tax liggéey bi yaatu kon lépp rek dañ koy tàbbal ci bëggu sëriñ bi yàlla nañu ko gën a sellalal teelal ñu ko boppam di leen wax ba ëllëg ak yeneen mbokki taalibe beneen jataay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yaxuudu xatti li sihaahi sanadi حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لسحاه السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لسحاه السند
حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبعد الفند يقود خطي لصحاح